asalaamaaleykum yéen ñi safoo ko sako seen bi di Makan bi TV ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen dalal ak jàmm si beneen vidéo bu fekkee ne gan nga seen bi ñu ngi lay wax nga abonné te activé cloche de notification bi ndax bépp vidéo buñ dugal nga bokk si ñu koy njëkk a jot ndax seen bi seen njëriñ kese moo ko tax a jóg tey nag mbokk yi dañuy wax si li nga xamante ni mooy groupe des médias rek buñ ko waxee mooy Zik FM ak Sen TV ak li nga xamante ni mooy journal boobu la Tribune te ki nga xamante ni mooy Bougane Gueye Dany daal di koy moom nag jamono ji ñu génn fan yi ñu génn nii dafa am ay ñaari journaliste yu mag a mag a mag yoo xamante ni dañoo démissionné foofu noonu sa des médias ki si njëkk nag di Birahim Touré na nekk journaliste boo xamante ni ku yàgg lool des médias la ndax mën nañoo wax ne am na fa toll si fukki at wala sax mu ëpp ko moom nag jugee na fi jamono ji la ñu génn dem fële nga xamante ni mooy Leeral TV. de benn télévision boo xamante ni mu ngi fii si Sénégal di yëngu moom it si yëngu bu am solo lool si wàllum journalisme waaye fan yi ñu génn tamit nga xamante ni mooy Mansour Diop nag moom it dafa quitté fi nga xamante ni mooy des médias groupe des médias quitté foofu sa Sen TV ak Zik FM ak la Tribune moom tamit nag fan yële ñu génn doon na fi jotee ak ki nga xamante ni mooy Bougane Gueye Dany benn appel boo xamante ni Bougane Gueye defoon na ko direct si fi nga xamante ni mooy si télé bi jamono bi ñu amee jafe-jafe ak ki nga xamante ni mooy nguur gi si wàllum fayam TVA ak yooyu noonu si Bougane Gueye nag woote woon appel direct doon daal classe ki nga xamante ni mooy Mansour Diop waaye nag Mansour Diop nag quitté na foofu noonu nga xamante ni mooy Sen TV des groupes des médias dem fële nga xamante ni mooy Leeral TV fekk nga xamante ni mooy Birahim Touré